من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy seetaan fii ci Lamp Fall ak di ñuy déglu ci rajo bi, ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi Sëriñ Muhammadunil Muntaqa al xalifatul aam li taifatil muridiya, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem naal yim naal la Sëriñ Tuubaa mu defe ko nu kawe njortam te ñu ànd koog moom. noonu la ñuy nuyoo di ziar mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu di ziar mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mbooleem cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem murit yi ak mbooleem jullit ñi. ñuy am mbégte di ñëwaat ak yéen ci émission bi nga xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak ñun alxames bu nekk ci waxtu yi, muy jataayu lislaam. jataayu lislaam nag tey dafa indi tomb waxtaan bu am solo boo xamante ni dafa jëm ci jullit ñëpp, muy al imaanu billahi wal iqaanu bi, muy gëm yàlla gu wóor ak tamit wóolu yàlla. nga xamante ni gëm yàlla moom danañ ko di wax, waaye nag wóolu gi nag moom moo jafe ñu bari. moo tax suratul baqara suñu boroom dafa ubbee wax ni bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalika alkitaabu la rayba fi alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. nga xam ni boo seetantalee aay bi day mel ne ñaar la yoo xamante ni benn mënu cee dem bàyyi moroomam, waaye nag al iqaanu billah nag lañ bëgg a gën a xóotal ci biir wax ñu dalal ci na ay borom yi xam-xam yoo xamante ni kuy topp Lamp Fall la miin na leen. ki ñu leen di njëkk a nuyu la muy Serigne Khadim Ndiaye tasawuf, macha allah, muy borom xam-xam nekk fële ci Touba TV, waaye Serigne Amdi Moustapha Ñing moom it di borom xam-xam di conférencier. ñoom ñi ñoo war a seq nag li nga xamante ni mooy waxtaan wi incha allahu. su ko defee na sëñ Xaadim kon dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyoo di wax asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. si Abdou Xaadir maa ngi lay fay di nuyu Cheikh Amdi Moustapha Ñing di ko ziar bu baax, tey nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy les téléspectateurs ñi nga xam ne ñoo ngi suivre sa jotaay bu am solo bi. waaye di la yóbbante nuyoo ci jëwriñ Sëñ Alioune Thioune ak Cheikhul Khadim ak mboolem ñi nekk ci barab bi waaw. jërëjëf sëñ Khadim, macha allah. sëñ Amdi Moustapha asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala zulumati wan nuur summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun huwa allazi xalaqakum min tinin summa xada ajalan wa ajalum musamma indahu summa antum tamtaruun wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi yalamu sirrakum wa jahrakum wa yalamu ma takshifun awsil salaamayka li abdika almuqim muhammadin wa huwa siraatu almustaqim wa al ali wa sahbi wa xallil isma kulliyati ya man kafaani sadma wa radiyallahu an seyxina ahmad alxadim wa ala xutwatina alazim maam cheikh ibrahima fall barkeb soxna maam Faati Mbàkke Faadilu. mbokki jullit ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu ci nuyoob taalibe ak mbokkum taalibe, di ci jiital ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem ay naalam yi mu naalal liggéeyal ko sëriñ bi yëpp mu matale ko. di am mbégte bu baax sëñ Jili ci teew ci jataay bu màgg bi muy jataayu lislaam. di la ziar yow mi nga xam ne yaa koy taxawee muy lu am solo. di ñaan yàlla gën laa dëgëral te liggéey bi nga ci liggéey yëpp di ko defal di ko liggéeyal lislaam jooy di ko liggéeyal sëriñ Tuuba. yal na yàlla fay la ci. di ziare suñu kilifa suñu lépp suñu Xaadim Njaay tasawuf moom itam ci xam-xam bu rafet bi ñu bëri di ko teewlu di jànge ci moom ñeen ñaan yàlla yàlla sàmm ko moom itam gën kaa wéral. di ziare bu baax mboolem ñi ni teewlu ñëpp. macha allah jërëjëf sëñ Amdi Moustapha.
ci nuyu tedd yu matale yooyu sëñ Xaadim nga xam ne balaa ñoo dugg ci tomb waxtaan wi ki nga xamante ni mooy fi nekk Sëriñ Tuubaa jiite yoonu murid bi yëpp yàlla na fi gën a yàgg di wér te wér di alxalifatul aam di taifatul muridiya dafa yëkkati benn liggéey bu rëy jëme ko nag ci jumaay Tuubaa am bi dafa bëgg daal defaraat ko yeesalaat ko ba mu gën a dëppoo ko jamono nga xamante ne sax guddal na nag wax na ci lu bari di dugg ci détails yi di bëgg daal mu mel daal noo xamante ne daal dana gën a taaru nii mu mel bu ko defee sax ci biir wax ci sax bi muy jeexal nee na mi ngi ci woo ñëpp daal di wax ne moom mbiram la moo xamante ne daal da ciy jublu ngir def ko bu ko defee ñu bëggoon ne kenn ku ci ne wax ci benn minute rek maanaam waxtu mi ngi dem ci soog di daal dugg ci tomb waxtaan wi incha allah jërëjëf si Abdou Khadir loolu de moom lu am solo la ndaxte njiit lu mën njiit lu moom saa bu ne su amee rek tey santaane su ne yoon waa ngi nii te lam lay woo saa bu la ca wooyee soo jëfee am tiyaabu am yiw loolu damay jàpp ne kooku dalaa dimbale ndax jàkk moom yàlla da cee wax lu bare bari yonent bi wax ci lu bari bokk na ci rek jàkk néegub yàlla la waaw moom day daal di mel ni kon génn na moomeelum bindeef te ki ko fa defit muy Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne nañ ko fi ndax sama borom moom wax ne ma jox naa la jumaa joo xam ne ji soo demee ba ci sa dëkk ba da nga ko fa def xam ne loolu moom bi mu ñibbisee ba nekk Daaru Salaam ci fan yooyu la woote mag ñi wax leen ko yaakaar naa ne booba ak biñ koy taxawal boo ko xoolee at yu bare ndax booba demagul gànnaar léegi bi ñu demee ba mu def autorisation moom moo def autorisation bi moo ko ubbiloon compte moo ko njëkk a ubbil compte di ci dajale ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett yi looloo ko sababoon kon nii Sëñ Muntaxaa def mooy dog na yoon wa ndax des koy dajaleel rek te jumaa ji it nag wax dëgg yàlla fi mu toll nii rafet na lool barkeel na lool waaye mën naa gën a taaru ndax jumaa moom du jeex te it Sëñ Fallu waxoon na lu mel noonu dafa ne woon defaral naa leen jumaa bindal naa leen du kaamel léegi nag futti mbubb rek di solaat futti mbubb boobu di solaat nag boo déggee dëgg-dëgg wax da ngay xam ne moo jot léegi nag futti mbubb mën ngaa ñëw sax dindi mboolem toiture bi li nekk ci kaw lépp xeddi ko waaw yëkkatiwaat ko ba mu gën a kawe ndax jumaa ji fi ne booy dugg ci jumaa ji boo dee génn wala ngay xam kii da ngay xam ne jumaa ji dafa gàtt léegi jamono la woon léegi jumtukaay yi am na yu tabarkal la mais nag liggéey bi sëñ ji li niñ liggéey jumaay Tuubaa man foo yow mi dem ci àdduna bi gis nga ne jumaa ji boo koy jub dañ koy yëkkati ba ci kaw tax na fi ne inondation yeeg problème yi dara amuñ ci benn problème vraiment ñi ko liggéey waaw moo tax moom ñi ko njëkk a liggéey moom te jaar ci ñoom ñëpp am nañ jaajëf def nañ lu rafet waaw kon nag na ci ñëpp daal di jóg rek ne ci ndax nag ku ci néew ti ne ci leneen rek waaw kon nag Sëñ Muntaxaa it nag yàlla na ko suñu borom yàggal ndax daal nit ko am njëriñ la ko am vision la kilifa ci àdduna loolu rek lay jariñ mooy da ngay am gis-gis sax di ca ne rek na ko ca lépp fekk rek jërëjëf sëñ Xaadim Njaay ni nga ko leerala mu leer na nga xam ne moom noonu la rek muy nag jumaa ju am taarix xam ne li ci doy sax beneen yoon moom day gën a yaatu incha allah boo defee sëñ Amdi Moustapha ñaari kàddu rek ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi yëkkati na ko muy mashru bu am solo boo xam ne dafa jëm ci jumaay Tuubaa ngir na yeesalaat ko waaw muy la am solo di ñaanalaat si Muhammadul Muntaxaa suñu borom gën kaa dëgëral gën ko fee yàggal ndax moom waxuma doon gi mu doon suñu sëriñ ñun ñëpp waaye ab soññi waa kon la ci yoon wi nga xam ni mooy ndonal maamam lii mu fi bàyyi ci teg tànkam ci waxtu wu ci nekk lu koy gën a taaral ak luy tax murit yi gën a dund Sëñ Tuubaa ju wér waaye gën di am pas-pas waxtu wu ci nekk jumaa ji nag comme ni nga ko waxee rek dañ koy boole ci jumaa yi nga xam ni dañ ko masjidun ussisa ala taqwa ndax boo xoolee yi nga xam ni yëpp moo ko sabab ak ni mu amee da ngay xam ni jumaa ji bokkut ak jumaa joo xam ni nii rek lay demee ñi ko taxawaloon tam amaloon ko mi ngi tudd léegi Cheikh Mouhamadul Fadal moom mi daan wax ni xeer wu jëkk wi man la wu mujj wi man la moom it tijjil ko boppam bi mu ko tijjee ba pare tam ku déggoon jamono la te xam àdduna dafa wër jumaay ji daal di wax ni ko fii la ñu tolle la fii saa yuñ ko weesoo la ko ndax yow loo jërut amut nga xam ni noonu la ko waxee sëriñ bi xam ne kon lu mu jërut rek amul kon dafay mel ni kon luñ ciy defaat rek day wane ni dañ koo weesu di ko weesal di sàmm kàddu Cheikh Mouhamadul Fadal googu sëñ ji wallaahi jërëjëf sëñ
Fallou sëñ Amdi Moustapha nga xam ne noonu ko waxee moom baax na xam moom dafa nekkoon cëram li mu wax ne ni wax fi li man bana bina harrafi wa fi li man amarahum bihi jamia wa li jamii man aanahum ala binaihi alladi bi fadlika atala ma fadlu Mbàkke ndeysaan dëgg la bu defee nag jumaa ji am taarix lool loolu dëgg la inni bi madxi aayante ribxi xat an ma nujxi ma al binaa yani binaa boobu moom la si jublu moo dellu wax ni tam banaa liyal baaxi binaa an baaxiya bi xayri hadmin lil jinaani raqiya loolu yéeme na lool sax te buñ jëloon alali àdduna bi yëpp def ci moom jar na ko suñ bonoon tabaxam na tabax boo xam ne daf ciy des te kenn du ko màbb te day yéeg ba dem àjjana loolu zilzilatul ard boobu di am nga xam bu yàlla di tukkal àdduna tremblement de terre boobu bay fekk ñu yëkkati jumaa ji moom du ko fekk nga xamante ne du ko laal fekk te nee na àjjana la jëm kon loolu moom comme moo tax sax fam nam war a mel melagu ni maanaam moom dañuy yeesal ak yeesalaat rek léegi nag kon ñu ñëw ci tomb bi nga xam ne comme mooy al imaanu billahi wal iqaan al iqaanu bihi mooy gëm yàlla ak wóolu ko xamante ne ay boobu njëkk a jàng yàlla daf koo teqale kon ndekete nit ki dina gëm yàlla te fekk du ko wóolu waaye nit ki moom bu wóoloo yàlla rek gëm na yàlla moo tax na ñu bëgg nag sëñ Xaadim lan mooy gëm yàlla ak lan mooy wóolu yàlla bu ko defee ñu sakkanal waxtaan wi ak tam naka nga koy dëppalee ak jamono ak nit ñi ni nga xamante ne kenn ku ne mi ngi fér-féri tiit jaaxle te yàlla moom ku am ku mel na moom am nga wéeruwaay bu dëgër boo xamante ne jarul tiit jarul jaaxle nga xam moom suñu borom moom boo ko joxee sa lépp mu téyel la sa lépp foofu lañ bëgg a tàmbalee. jërëjëf suñu biir gëm yàlla mooy alal ji suñu borom am ci jaam bi. gëm yàlla mooy li ëpp doole ci àdduna mooy gëm yàlla. soo gëmul yàlla. alxuraan li muy rëy rëy amoo ci cër. soo gëmul yàlla. yonent bi li muy rëy rëy sequt ak yow dara. soo gëmul yàlla. lu dul yàlla bind na la boo ëllëgatee fa nit ñu baax ñi dëkk doo fa dëkk boo gëmul yàlla doo noppalu boo gëmul yàlla sa jëf yépp ci àdduna day xabaan man soo day perte gëm yàlla mooy buum gi nga xam ne moo dox diggante jaam bi ak sunu borom nga xam ne nit ki day nangu ne yàlla am na buñ la koy jàngal dinaa na da ngay gëm ne yàlla am na mooy al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wa yawmil axir wal qadri nangam xayri wa sharri léegi dañ naan la na nga gëm yàlla ma ne yàlla am na léegi jàmm bi sañ ji bu xasee gëm ne yàlla am na maanaam wujudullahi tabaraka wa taala daa war a am yëg-yëg bu mu am digganteem ak boromam moom léegi di ko bàyyi xel ci ne it nag yàlla xalaqa samaawaati wal ard bil xaq maanaam moo bind asamaan ak suuf waaye wa sawarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhil masir léegi nag niñ mel maanaam niñ mel ñun nit ñi moo ñu dessin léegi kon yow soo demee ba àgg ci fi nga taaroo dëgg ci àdduna fi nga amee doole dëgg foofu sax yàlla nga fi war a xool dangaa war a xam ne moom lépp dafay delluwaat ci moom mais gëm yàlla nag sëñ ji lu jafe-jafe la maanaam mën nañ laa wax ne la gëmal yàlla parce que yàlla moo bind asamaan ak suuf yeneen sëñ bi waxoon na ne xam yàlla moo gën a yomb xam wàlliyu xam nit ku baax ndaxte nee na asamaan si ku ko xool xam ne li ko fi def mbindeef mënu ko suuf si koo gis xam ne ki ko fi def mbindeef mënu ko kookee nag bu ñu la mooy yàlla nga xam ne mooy yàlla waaw léegi nag te moom bi mu bindee loolu def ne bi xayri amatin taraw na beneen bi ci des mooy adduna bii nga xam ne adduniyaa lañ ko tuddee mooy li gën a suufee ci yi nga xam ne maxluuqaat laahi tabaaraka wa taala ndax soo ne alhamdulillahi rabbil alamina jamu alamin waaw léegi nag soo xoolee tey bi xam-xam demee ba àgg fii ñu toll nii da ngay gis ne ci kaw asamaan si nii rek ndekete am na fi lu ëpp ay milliards yi biddiw yu toll ni àdduna kon ay milliards yi àdduna am na foofu mën naa am ay nit a nga fa mën naa am ay malaa fa ne mën naa am biddiw mën naa am malaaka fa ne mën naa ak la fa yàlla suñu borom def kon doomu aadama nekk gi mu nekk suuf yàlla jox ko am xel di lu noobale xel moomu nag xam yàlla rek a tax ñu jox la ko nga yëg ne am nga buur beneen bi jees nga yëg ne yàlla dafa sàkk ay jëmm yoo xam ne daf ko doxal suñu diggante moom kon léegi dootul aajoo nga naan damay gis yàlla damaa soxla ay gis yàlla suñ demee ci comme li nga wax noonu al ixaanu billah diggante ak gëm yàlla ak wóolu suñu borom
ñaari ni ma mel xam nga gëm yàlla moom su ci nit ki xasee jàpp am na pied bu mu dëgg tànkam waaye nag boo gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm téere yi wàccee asamaan yëpp daal di gëm ne it nit yàlla moo yor dogal yi te di ko dogal gëm ne siraat am na gëm ne yàlla dana fay nit ki gëm ne ëllëgat si biir dekki am na gëm ne aljanna am na gëm ne sawara am na ñaari boo xoolee ci loolu lañ la koy takkal waaye bu dee ci alxuraan boo demee da ngay gis ne yàlla la mu fa def ëpp na loolu waaye nag dañ la koy tënkal ci loolu ndax loolu da lay yóbbu ci yeneen yi ci des yëpp ndax bu ne la gëmal yàlla gëm téere yi nga xam ne al kutubu samawiya waaw kutub bi nga xam ne dafa nekk kojug asamaan léegi da ngay xam ne kon inna li sama sha'nun azim waaw léegi da ngay xam ne foofu am na fa mbir yu doy waar yu fa nekk nga gis foofa it soo demaatee ci feneen ci yeneen barab nga gis fa muy tudd subhaana rabbika rabbil arsh amma yasifoon wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin léegi nit ki mën a misaal yàlla di ko misaal rek yàlla fi weesu na subhaana rabbika rabbil amma yasifoon doo rek nga ne yéefar yi li ñuy wax ne yàlla noonu la mel ñoom dañoo xam ne natiiru nit moo doon loo xam ne mënta ñàkk gëm dara fi ne soo gëmul yàlla rek jaamu leneen léegi nag loolaa tax ñu mu yóbbu leen ci ñuy teg ay picc ak ay bonbon ak ay kii defar ko ci xeer ñëw samp ko di ko jaamu ndax gisuñ ku leen gindi léegi nag jullit bi bu gëmee yàlla ba noppi ndax gëm yàlla da nga cay yem rek déedéet yonent bi neew na bu ngeen gëmee yàlla daan xëy ne jaddidoo imaanakum jaddidoo imaanakum yeesal leen seen gëm yàlla gëm yàlla des na ko yeesal la mu ne kay dee leen wax fa aksiru xawla laa ilaha illallah kon ndekete loolu ba tey da nga gis ne laa ilaha illallah mooy amul benn buur amul lenn lu mu war a jaam ku dul yàlla ba nga dalee delloowaat ci sunu borom mooy tawhid waaw kon ndekete mooy rek ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne rek dañoo gëm yàlla pare di def lu baax waaw alladina amanu wa amilu salihat waaw mooy alladina amanu wa amilu salihat xoolal li ko yàlla wax ci alquran alladina amanu wa amilu salihat te it bala ngaa mën a jëf-jëf ju baax da nga gëm yàlla pare ndax nit mooy yi nga xam dañoo gëmul yàlla tey def lu baax tey fi ne seen jëf ji duñ ko nangu mais am na ñoo xam ne ñii nag ñàkk xam yàlla tax na fi ne ñooñu lañ gën a naw maanaam ñi nga xam ne tey nga dégg ñu naan Bill Gates ku mel ni Bill Gates nga naan le milliardaire la américain bii nangam ak nangam fekk ne yow naw gi nga ko naw ak bëgg gi nga ko bëgg sax da ngaa jaawale parce que noonu jullit bi nga ko war a bëggee waaw mais noonu waree su ko bëggee kii waaw da nga war a dëkk ak moom yéene ko jàmm yéene ko mu dund yéene ko mu am jàmm rek waaye ndax suñu borom comme da leen a bind ba pare da leen yéen nag bu leen yaakaar ne dama leen a bind ba pare nag te duma leen defal li nga xam ne moom laa war doo ak ñoom nga jàpp ne kon jumtukaay yi nekk sa biir kër muy garab gi fi nekk ak yi nga xam ne kem jiw yi ñu suñu borom jox nga di ko ji muy produire nga ci am production bu am solo yooyu yëpp da ngay xam ne ñoom itam loolu lañ séq ak suñu borom ci àdduna waaye ñoom nag bànneex yi ñu am ci àdduna foofu la waaw waaw rahmaani rahim léegi nag kon gëm yàlla gu noonu la demee amana rasulu bi ma unzila ilayhi kooku dañ ko def mu wajjahun lil qur'anil azim wa maanaam nga xam ne loolu moo gemb ne islam dëgg la parce que yonent bi munu woon ñëw rek gëmul islam mooy kon nit du wax lu mu gëmul mooy nit lépp looy woote na fekk nga gëm ko mën ko waat sa war ma usile mi da bi wala mu'minuna kullun amana billah léegi nag jullit ñi nag topp ko nag ci gëm yàlla bi ñoom itam gëm yàlla dama nag wa kutubu rusul laa nufarriqu bayna ahadin min rusul léegi ci ngay gisee ne it silsila irsalul anbiya maanaam da ngay gis ne min miskatin waahid maanaam da ngay gis ne benn bant rek la képp waaw léegi loolu yëpp nag lan la tudd mooy diine looloy diine kon léegi nit ki mënul ne man gëm naa yàlla ba pare diine ji nekk fi te séqoog diine dara léegi nag soo ko seetee fi mu nekk day mel nit ñi dañoo sàngoo si mbalaanum gëm yàlla te léegi yoratuñ melaw ab julit waaw te ab julit dana jëf lu koy génne ci diine dana wax lu koy génne ci diine loolu yaakaar naa buñ demee ba ci kanam dinañ ci leeral wax nga léegi benn laay boo xam ne dangaa waxoon ne alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun waaye alladina yuqimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa hum bil aaxirati hum yuuqinuun léegi hum yuuqinuun bii mooy nit ki nga xam ne dafa dem ba dimension gëm yàllaam dafa àgg ba ci
dem ba yóbbu ko ci nag wóolu suñu borom dëgg-dëgg waaw mooy li ngay def bi nga gëmee yàlla di ko def bi nga gëmee yàlla ngay def lu baax mooy yu'tuna zakat maanaam itaa u zakat wa iqaamu salawaatul xamsa wa itaa u zakat loolu jullit bee koy def waaye nag soo ko defee yaakaar si pay ak suñu borom mu ne wahum bil axirati xool nim mel xaal bi mu leen indil wahum bil axirati hum yuuqinuun nga xam ne lu gën a rafet loolu amul parce que bi jullit bi def li ndekete bi ngay génne asaka ji bi ngay def lu baax bi ngay waaxu dem dimbale sa mbokk te def ko ngir jëmmi suñu borom mi ngeen bokk ndekete boobu yàlla mi ngi lay xool ci li ngay def kon léegi lii mooy wane ne bi nga demee di ko def rek yàlla bëgg na ko dina la ci tagg te it xam na ne yow da nga koo gëm wala nga te wóolu nga ne di nga daje ak moom léegi nag hada basairu linnaasi wa hudan wa rahmatun li xawmin yuuqinuun moo tax nit dafa war a am settantal gis-gisu biir nga war am te dañuy wax ne doomu aadama dafay jàpp ci gëm yàlla mu yóbbu la ci nga am ixaanu billaahi tabaaraka wa taala mu yóbbu la nag ci àgg ci martaba imaan ya boo xam ne xaqiqatul imaan léegi nag jullit boo amee xaqiqatul imaan dëgg-dëgg muy dëgg-dëgg gëm yàlla su boobaa nag lépp lu yàlla doon taggee ña nga xam ne ñoo topp ci yonent yi muy siddiquuna yaag suhadaa yaag saalixuuna yaag ñu mel noonu léegi nag tàmbali ngaa jaar ca seen yoon woowee waaye amuloo droit rek ne man gëm naa yàlla du ma foofu rek laa ci yem wa ja'alnaa minhum a'immatan yahduuna bi amrinaa lammaa sabaru léegi nag wa kaanuu bi ayaatinaa yuuqinuun léegi Sëñ Tuubaa nekk fi nga weddi ko du gëm yàlla fi ne maanaam nit ku li yàlla def nga xam ne lii da leer na jëfi suñu borom ma ca ne soo ci génnee jëfi suñu borom loola jeex far force da nga ko war a gëm léegi nag suñu borom nag def na ci ñoo xam ne ñooy jiite yooyu di ko ne comme Sëñ Muntaxaa tey ni mu def parce que gëm yàlla moo tax mu ne xam naa ne jàkka ji néegub yàlla la waaye du lu ñuy jaamu barkeel na loolu ndax Sëñ Tuubaa mi fi nekk waaye du lu ñuy jaamu mënees na ko soppi mënees na ko defaraat ba ni sax ciment la ak fer kay léegi kooku fi ne am na koo xam ne boo jëloon tey waa ko jëm ci jumaa ji rek day mën naa daanu di fëlañ dem parce que fi mu yem la Kaaba gi nii toj nañ ko ay yoon kay dañ ko toj ba rasé ko yëkkatiwaat ko ñu bari xamuñu loolu mu ngoog léegi kon loolu ba tey dañoo bëgg jaam bi bu gëmee yàlla di bàyyi xel yooyu fasbiroo inna wa'dallahi haqq léegi nit ki it ku gëmul yàlla mënta muñ yàlla ne la na nga gëm yàlla te muñ mooy lan mooy soo dundee ci jamono ni jamono di soppi ko situation yi fi nekk loo fi gis ci coono bul jàpp ne yàlla dalaa sàggane bul jàpp ne kilifay diine ña nga jamono te dañ laa sàggane parce que problème yi nga am moom lañ am ñoom tam léegi nag walaa yastaxifannaka allaziina laa yu'minuun kon ki nga xam ne comme jaaru fenn bu mu la xooxatal léegi nag soo dikkee nag dégg ñoo xam ne ñi tey ñàkk gëm yàlla day tax da ngay sonn parce que arme boo am soo lëgëtee sam noonu amaat arme bu ko supérieur maanaam boo gëmee yàlla nag dellu ci suñu borom loolu dalay noppal da nga def sa arme mais su boobaa yàlla moo lay jàppale moo lay dimbale dafa am nag beneen bu ci gën a xaw a xoromu tuuti mooy sëñ Jili ñi nga xam ne yàlla dafa bind ne ñoom ñi nga xam ne yàlla dafa la dogal ci ñoom dañoo bëgg bala ñoo gëm dara rek faaw ñu teg ci bët xam nga loolu tamit daa bokk ci nga xam ne bokkut ci njullit te ab sew-sew la boo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel léegi waxaala la si na laa ya'lamuun waxaala la si na laa ya'lamuun law laa yukallimuna allah aw ta'tina aaya yàlla daan ne kazaalika xaalal la si na min qablihim misla qawlihim daan ne tazaabahat qulubuhum kon ndekete nit dana dund suñ jamono yi 2024 yi ba pare bokk xol ñooñ fi raw na parce que bala maa gëm Sëñ Tuubaa il faut que Sëñ Tuubaa wan ma luy tax ma gëm ko léegi nag loolaa tax yàlla di ko tàggatalal géej mu mën a wàcc ci géej tey moom nag mu defee ko ci gëm yàlla yow nag gëm yàlla googu dala caa war a yóbbaale moo tax ñuy wax ne gëm yàlla bokk na ci gëm yàlla gi nga xam ne bride la mooy gëm yàlla ki nga xam ne moom loo ko wax ci yàlla ramu nangu mooy nitu àll tey ki xas gëm yàlla pare fi ne boo ko bëggoon def loolu bon dana la araam na ko ni sàngara maanaam moom boo ko bëggoon def loolu bon boo ko bëggoon naan loo sàngara day lànk mën nga koo rey daf ne araam na ko ni sàngara mooy maanaam doon na ab jullit yàlla xam naa ne dafa tere sàngara lii ma la wax nii de araamal naa sama bopp ni ma araamalee sàngara fen
ak wax lu dul dëgg da ko jombale bam léegi loolu dañ na loolu caractère la woon boo xam ne dafa caractériser woon seeni gëm yàlla habillé ko façon habillement boo xam ne bu rafet la ba nga xam ne koo ci waxat da ngay yëg ni maanaam li làmmiñam di saf da ngay yëg ni kii dafa am nuurul liimaan am tamit nuurul yaqiin léegi nuurul iman bi mooy war lépp lu jullit woote waaye nuurul yaqinam moo tax tey fi ne mu mën caa waat mbaa mën caa ñàkk bakkanam suñu woon du doo ko nangu parce que tey da nga naan man di gëm naa mais wóoruma de waaye boo nekkoon tey maral sooy bii moom mu waaxu jël sooy bi mar ko loolu mooy iqaan kay biñ bàyyee nag sëñ jiili nit ñëw ñu ne leen man daal su fekkee li ngeen ma jiiñ dëgg la wala li ngeen ma jiiñ nangam ki nangam taal leen sawara ñu waat ci sawara xam nga daan nañ ko def mag ñi daan nañ ko def fii da nga naan gis ku waaxu ba ci penc ñu boyal kii bi nga jël liñ ci teg mar ko te du la def dara du lakk mais léegi mënatuñ ko parce que wóolootuñ ne sawara wii du lakke sabab la ci luy lakke mais nag nit ki bu gëmee yàlla gëm yàlla gi protection la boo xam ne mooy dox digganteem ak lii moo tax ñu ne boo gëmee xaqiiqa dëgg-dëgg moo tax mu xaqiiqa ne di wax ne maanaam gaynde du fàdde sawar du lakke nangam du nangam ñuy dem bay jaxasoo yooyu te duñ ko yëg mooy parce que ñoom dañoo seey ci liimaan ba àgg ci anwaaru tajridul iman al iman nga xam ne mu jarat iman léegi rafle googu ñu rafle ci lépp nga xam ne léegi foofu buñ fa àggee gisatuñ leen loolu suñu borom léegi mu yóbbu leen ci maqaama al unsu billahi tabaraka wa taala te anus boobu waaw ñi wétli ko suñu borom ba fuñ mee gis ko léegi soo xoolee daana dal sëñ bi jamono bi mu nekkee Touba juróom-ñaari at yi mu fi am noonu nga xam léeg-léeg da daan génn nii rek dem ci àll bi dem fenn toog di jaamu yàlla xamul booba xàmmewul xar mi waaxu jëm si ci moom ak gaynde gi nga xam ne mboolem ñi jamonoonteeg ñoom ci jamono uur bu njëkk bi nga xam ne xam nañ sëñ bi te daan ànd ak moom gis nañ ba tàyyi sëñ bi toog dinaa fi la nii aw rab waaxu jëm si ci ñoom ba mu yàgg mu fel demu yoonam loolu du benn yoon du ñaari yoon du ñett yoon buñ la toog naan la ay keesu masaaliku nu mu tudd keesu madabul foo sëy ñu la ko nett li nga naan waaw kon parce que da ngaa nekk wàcc bees ci yëf yi waaye tey dañoo jàngaleetuñ nag gëm yàlla sëñ ji li jàngaleetuñ bàyyi nañ nit ñi ñuy dox xotti kese la nit ñi doon fi ne léegi nag soo bàyyee nit ñi widd xotti kese lu jóg fil leen loolu am na léegi nag la fañ war barab bañ waroon a teg yàlla teg fa sëñ Tuubaa tey dañ fay dem teg fa waaju ko jarut wallaahi ko jarut wallaahi lu ñu seen rek rek moo xam ne sax as ndaw fi ne da ngay gis moo xam ne as ndawam jar na ko xaru jar na ko foto jar na ko tey ji mu dem jël lu mu am ab jigéenam mën naa ñëw tey ji mu war koo defal lànk jar na ko mu toxal ko tuxu ay bokkam dem Almadi jar na ko mu génn biir réew mi ni dem bitim réew bay boo mu dee fa sëñ bi kooku lu ko jar ci àdduna ndax fi ne bés bu dara ni su loolu faatu wala nga dem ba feebar da ngay génne kër ga wallaahi waaw loolu am na wala mu ne téléphone ana ay mbokkam wala am nga adresse ay mbokkam dañ ko jël si parce que léegi soxlaatul léegi nag la sëñ bi waxoon ñoo xam boore ba mu ñëwee ci moom ne ko dama bàyyi àdduna mu ne ko àdduna la bàyyi wala yaa bàyyi àdduna wala àdduna la bàyyi sëñ Xaadim foofu moom macha allah jërëjëf sëñ Xaadim mu am solo lool nga xamante ni kon al imaanu billah moom mooy jiitu nag bu ko defee necce nag ba yàgg nag al iqaanu billahi soog di ñëw nga xamante ni kon gëm yàlla ni nga ko tàmbalee dafa am solo lépp dafa delluwaat ci gëm yàlla nit ki moom bu gëmoo rek moom moo tax sa lislaam moom boo ciy dugg balaa ngay bokk moom da ngay def shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah gëm ni yàlla rek la ñuy jaamu muy jëriñ ñàkk jaamu bi du lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko yónni su ko defee nag yi cee topp nag soo ci topp muy juróom benni ponk yi nga lim bu ko defee nag bu loolu jàllee nag nga di cene di yéeg nag di yéeg ban egg nag ci wóolu nag am nga xamante ne mën nga ko dee yaqiin mën nga ko dee tam tamkiin nga xamante ne dara du la fàbbi dara du la wëlbati ndax yow da ngay téye ci lu dëgër ko defee na loolu nag moom moo dese ñu baree bari xamante ne boo ko dana actualiser dañuy gis nit ñi gëm nañ yàlla waaye wóolu wuñ ko te mu nekk nii jàpp nañu daal seeni pexe wala pexey nit wala pexey diw moom moo leen mën a génn ci situation waaye yàlla moom tegee nañu ko na leen
mel ne moom nekkatul moo tax sëñ Moustapha foofu lañ bëgg a dugg kii ko sëñ Xaadim ni mu ko am liñ ci jublu rek mooy boobu ba léegi émission yi dellu siwaat nit ñi rek ndax moom kuy dund Sénégal di leen xool moom da ngay mujj waaru ci yàlla yaa nga xamante ni moom doy na waar daal te suñu borom moom fam ne woon fa la ne nit ñi ñooy soppiku waaye yàlla du soppiku inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ak li ma dalika bi anna allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim moo tax nag kon gëm yàlla ak wóolu yàlla moom lañ bëgg daal yow ci ni nga koy jàngate nga leeral ñu mooy lan jërëjëf sëñ Xaadim masha Allah am na solo jërëjëf sëñ Jili ci thème bu am solo bi nga xam ni daanaka mun na ni mooy li tax suñu borom subhaanahu wa taala andi nu fi muy gëm yàlla ak wóolu ko ndax que gëm gi mënta ñàkk wóolu gi it mënta ñàkk parce que boo xoolee sax da ngay gis ni nit ki faaw ngir mu wóolu yàlla faaw mu mën a muñ te da ngay gis ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni as-sabru nisful iman dafay mel ni muñ mais genn wàllu gëm yàlla suñu borom subhaanahu wa taala comme suñu borom waxoon na bu yàgg nii dama bind nit ak jinne ngir nu jaamu ma te jaamu yàlla mooy tax nit ki ëllëg yawmal xiyaam mbooleem texe yi suñ borom di digee yëpp mu mën cee jot moo xam day nekk fawzul mubin wala mu nekk fawzul kabir wala mu nekk fawzul azim yooyu yëpp pour mu am ko faw mu jaamu suñu borom subhaanahu wa taala bala moo jaamu yàlla nag lu jëkk faw mu gëm ko ba pare soor kaa mën a jaamu jaamu googu moo ko mën a may loolu faw mu jiital gëm yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak ban yàlla la war a gëm nit ki kan la war a gëm ndax bari na ñoo xam ne ñiy gëm yàlla waaye ndax yàlla jooju moom la ñu war a gëm ndax yaa ngi dégg ci alquranul karim suñu borom subhaanahu wa taala moo tax damay wax sax ni yàlla ku mën a muñ la ndax tuuma gii ñu ko tuumaal loolu woyeful sax ci nit waxatuma la ak yàlla xam nga mag mu toll ni yàlla kilifa gu toll ni moom ku ko àttana xol ba yàgg ni ko yaa jur diw wala diw sa soxna la yaakaar naa ñenn ñi tey kooku noonu yaa jur ni te juru ko yaakaar naa fu ne di ngeen ko fu ne mun ngeen fa akkijee ci fexe ba setal sa bopp yàlla mi moom lépp nag nga xam ni alqaahir fawqa ibaadihi ay nit àttana taxaw ñëw ni ko diw yaay baayam nga loolu lu yéeme la loolu it nit ki war na cee jànge ni nit ku war a am tolérance la ndax yàlla suñu borom subhaanahu wa taala loolu lu ko naqari la wax na ni xaw tuuti mu jaxase asamaan ak suuf Sëñ Tuubaa wax ni yaa jumlatan xasal la suuf bi dalaalihim gis nga loolu moo ko andi waaye teewul mu muñ loolu bokk na ci turam yi as-sabuur daal di waxal boppam ni rek mujj ni yonent bi xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad daal di koy wax rek ni leen man day juruma kenn juruma awma it am nawle te booba bu ko neexoon mun na mu xañee asamaan ak suuf bi yëpp ci wax googu nga xam ni wax nañ ko kon dafay wer ni tam nit ki buy gëm war naa xam ban yàlla lay gëm te mooy yàlla bi nga xam ni moom moo ko sàkk andi ko ci kaw suuf gëme ko it tam ni nga xam ni noonu la ñu war a gëmee yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ndax gëm yàlla ak ragal ko loolu mooy li nga xam ni ci la nit ki di amee lépp ci àdduna ndax xam nga boo xoolee ci la ñuy rawante ci la ñuy jiitoonte ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa ne inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd fi man mooy ki ma gën a ragal léegi ragal yàlla dañuy wax sax ni taqwa juz'un min al iman benn xaaj la ci gëm yàlla muy ragal yàlla moo tax aay yu bëri sax suñu borom daf leen di faral di lëkkale gis nga bi muy wax ni bi muy wax lan mooy al birru laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi waaye walakin al birra man amana billah wal yawmil axir gis nga wal malaika wal kitaab bi wan nabi nga xam ni mi ngi noonu ba mu ko jeexal ci mujjuk aaya ja dafa mujj ni ulaayika alladina sadaqu wa ulaayika humul muttaqun waaw ulaayika alladina sadaqu wa ulaayika humul muttaqun gis nga ni mu leen lëkkalee nga xam ni kon nit ki bu gëmee yàlla daf koy ragal waaye bu ragalee yàlla tam mën naa am ak gëm suñu borom subhaanahu wa taala
ñenn ñi sax gis nga par yenn saa yi dañuy yéegante par yenn saa yi ni bii moo ëpp daraja bii moo ëpp daraja nga xam ne aaya boobu ñenn ci dañuy jàngat wan ni kon taqwa moo ëpp daraja waaye feneen tam day ñëw ni iman da koy kiyaat tuuti waaye ñaar yooyu gis nga ni nga xam ne suñu borom daf leen di lëkkale daf leen di boole beneen bis topp mooy xam nga mënta ñàkk parce que diine yàlla moo nu ko tànnloo muy diine lislaam wax ni comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati waaye wa raditu lakum al islaama diina léegi xamal nu tam ni ëllëg yawmal xiyaam diine yi mën naa bari waaye diine bu fa nit andi bu dul diine lislaam du ma ko nangu wa may yaqbal nga xam ni wa may yabtaxi xayral islaama diinan falan yuqbal wa fil aaxirati minal xaasiriin diine jooju nag bi ñu koy tabax ñeenti ponk ñetti kenn yin ko tabaxee ñetti xaaj yin ko xaaj benn bi mooy gëm yàlla te mooy ginnaaw bu islaam jàllee iman al ihsaan kon nit ki amul yitte bu gën a kaw ci kaw suuf xool ba xam diggam ak yàlla gëm googu mat na ba pare ndax Sëriñ Tuubaa mi ñu topp sax li ñu koy bëgg-bëgg waxoon na ni azabta fawran li siwaana kulla man laysa yakulu mu'minan yaa za zaman wax ni képp koo xam ne jublu nga ma te gëmoo yàlla yàlla dàq na la ci lu gaaw nga sori ma kon ndekete lii tax a sax jige yàlla mooy gëm yàlla lii tax a jige ku jige yàlla mooy gëm yàlla waaye lii tax nga bokk ci kuréelu saalixuun mooy nga gëm yàlla gëm gu mat gëm yàlla tam mooy tax nit ki ëllëg yawmal xiyaam mu bokk ci benn xam nga kuréel yi rek moo am benn da ngay bokk ci xisbullah wala nga bokk ci xisbu saytaan wala nga bokk ci awliyaullah wala nga bokk ci awliyaau saytaan léegi da ngay gis ba tey ni kon nit ki pour mu bokk ci awliyaullah ñi nga xam ne yàlla moom méngoo seeni mbir yëpp faw mu gëm yàlla te ragal ko te gëm yàlla googu te ragal ko mooy may doomu aadama bi ëllëg yawmal xiyaam du bokk ci ñi jàq du ju bokk ci ñi tiit gis nga noonu ni ko suñ borom di junjee wax ni ala inna waliyallah la xawfun alayhim wala hum yaxsanun dafay mel ni gis nga aaya ji ca topp kon dañ ko laaj ni ko kan mooy awliyaullah mu ni alladina amanu wa kaanu yattaquun mooy ñi nga xam dañoo gëm yàlla waaye ba noppi ragal yàlla kon loolu dafay nekk loo xam ne nit ki waru koo sàggane mooy li nit ki war a jóg taxaw xool ba xam moom gëm na yàlla loolu moo taxan mag ñi seen pas-pas bi ñu am ak seen digg ak seen borom ñu daan ko seet ba xam dëgër na wala déet par yenn saa nit daan laxas xool yi jëmm ju ko tane ba xam dina fa mën a amee imaan gu mat nga xam dina amee ngëm yàlla gu mat gu dëgër lu jafe la nag comme ni ko sëñ Xaadim waxee ngëm yàlla da ngay wax ni sax yàlla moo koy wërsëgale nit doon ko ni lépp yàllaa koy wërsëgale nit waxat na ni képp ku jub maa la jubal ku réer maa la réeral moo tax jar na di ñaan yàlla may la ngëm yàlla gu dëgër loolu lu am solo la am na ngëm yàlla yoo xam ni dëgërul ndax xam nga comme ni ñu koy waxee ni saytaane ci jëmmi boppam sax bu nit ki faatu dafay ñëw ci kanamam taxaw ci moom yor lu mel ni ndox di ko xamal ni bu weddee yàlla mu jox ko mu naan bu boobaa bu amul dëgg imaan gu dër boobaa mën na weddi yàlla te bu weddee yàlla dafay dee ci kéefër te ku dee ci kéefër wala iyaasu billah kon bu boobaa nit ki amul lu gën a rëy ci kaw suuf mu fexee am gëm yàlla gu dëgër gëm yàlla tam li koy suuxat mooy liy suuxat taqwa mooy fi'lul awaamir wajjitinaa bi nawaahi mooy jëfe lu baax waaye tam bàyyi tere yi loolu yëpp dafay suuxat jëmmi doomu aadama bi ngir gëmam gën a dëgër ndax nit ki bi ginnaaw bi ngay gëm yàlla tam nit ki war nañ koo wax naka la ñuy gëmee yàlla gëm yàlla kon naka lañ koy gëmee dafa am ay ponk am ay arkaan moom li ngeen di junj léegi mooy li jëkk mooy nga gëm ni yàlla am na al imaanu billah xam ni yàlla moom moo am na ñoo xam ni fi ne gëmuñu tey ni yàlla am na nga xam ni tey dañoo weddi ni yàlla dafa am waaw mi ngi noonu voilà mi ngi noonu kon loolu nit ki dafa war a gëm bu baax ni mboolem li am ci kaw suuf yëpp yàlla moom moo ko sàkk yàlla tam moo nu bind yàlla tam moo ñuy dundal waaye moom tam moo ñuy rey boo gëmee loolu ba pare nga gëm ni moom tam dafa am ay yonent gëm googu tam lu jafe la ndax yi mu la tegal ngir nga gëm ko faw dafay ànd ak yuminuuna bil xayb alladina yuminuuna bil xayb parce que dafa am yoo xam ni xel daf ko mënta àtte da nga koy gëm noonu rek daal di bàyyi noonu loolu ku ko dul def mënta am
muy xëy bu ku ko dul def foofu nga toll na mu am solo. waaw ku ko dem seetaan publicité yi. waaw macha allah daal di ñëwaat. nga xamante ni xam naa sax bëgg nañ tam bu ñu wéyalee. waxtaan ci yi nga xamante ne yonent bi moo ko wax. ne képp moo xamante ne def na ko. moom gëm amatu ko. waaye yow am ma yum ci wax. waaye tamit ba tey tamit luy suuxat ngëm. xam day tax nit ki moom gëm. waaye tamit lu nit ki di def ba deewaale ak ngëm. yooyu tamit mat naa nga am ñi koy déglu tamit mën cee jëriñu. ndax yooyu dafa am solo ndax nit moom bu faatoo la ngëm rek. wala yaasu billah ak tamit li nga xamante ne mooy iqaan googu. moom ñu gën cee xóot. incha allah xam naa dañuy dem ba régi fekk fa sëñ Bachirou ak sëñ Abou Sow. seetaan publicité nag daal di ñëwaat incha allah ci waxtaan wi ala ishtighali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqa